mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf mbokki internautes yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yal na yàlla fugg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom mi am liberté yal na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi bépp néew jullit yàlla may am yërmande yal na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom ayca bu ñu waree jàkkaarloog yéen bëgte lay doon toujours rek ak contentement waaye ku ne xam ne ni le 10 mai Mor Diouf Diouf production borom jour yi nee naa la bu duggee arène nationale premier combat ba 10e combat arène nationale day yëngu parce que toujours sélection bi ni mu koy defee macha allah nee naa la tey ñu ngi toog ak ki nga xamante ni nii mooy Boy Ndiaye ku ne xàmmee na ko si journée yi nga xamante ni Mor Diouf mi ngi koy tëgg macha allah muy xale def 3 combats 3 victoires 4 combats 4 victoires macha allah. def ay preuve am wane boppam mais ñu boole ko xale boo xam ne moom tamit nee naa poulain Mor Diouf la muy ki nga xamante ni mooy borom alba muy paquetage moom tam macha allah muy def ay preuve am boobu ba léegi lamb jooju nee naa la njarndeem la parce que dafa nekk lamb joo xam ne am na lu nekkaat ci suuf xam nu ko Mor Diouf taxawalee waaye doy na waar mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. fay naa la bu baax a baax di nuyu tamit sa cameraman waaw di leen kontaan tamit di leen ñaan bu baax a baax comme si déplacement bi ngeen def ñëw ba fii nii seesuñu kontaan nañ si bu baax a baax di leen ñaanal seen site yi lépp lu ngeen si sabal rek yàlla defal leen ko lu kawe seen jot waaw bëgg naa sama gars yi fi nekk yëpp mënu ma leen lim nag mais bëgg naa leen ñëpp man amuma lenn lu dul ñii waaw ñii ñooy sama lépp ñii laay wax ne ñii samay xarit man awma supporter ay xarit laa am ñoo ma jàppal si lépp di ma taxaw si bépp côté si entraînement beeg si mobilisation beeg fu mu leen soxla ñu daw ñëw ma dund ko ak ñoom tamit yaroo ñoom si koñ bi waaw ñoo ko sekk suñu biir quoi nekk loo xamante ne comme ñoom dafa daa am lu ñu gis si man da moo tax ñu daw ñëw non non lii ñun fii ñoo yaroondoo ñoo màggandoo ñoo fowandoo ñoo defandoo lépp waaw moo tax ñu mën a lii waaw du nuyu tam waa Parcelles Assainies 1 ba 26 bàyyi ñu kenn di nuyu waa Cambérène waa Nations Unies waa Fadia waa Golf bàyyi ñu fenn nuyu nañ ñëpp di nuyu tam fa ma dëkk muy waa Mbibas Ndiaye waa Jokkul Ndiaye waa Lompul waa Xonk yooyu waa Lompul Simer Lompul village Kébémer Nandu Ñuuxul nuyu naa suñu waa dëkk ñëpp waaw bàyyi ñu kenn. mu mel ni adversaire bi dañ la ko forcer parce que ki ngay bëree muy paquetage macha allah li ma la wax léegi xale la bu def ay preuve am est-ce que boo ko xamoon. paquetage xam naa ko xamul làmb rek ndax paquetage moom bokk na ñaari journée dernière journée bi ñu mujjee bëri rek moom bëri na si moo tax bañ dajee ba léegi boo combat bi taxee ba léegi maanaam tegante wuñu bët demuñu ay CNG photo woo ak yooyu noonu sax ndax xam nañ ne moom xamante nañ mais loolu la koy trompé si man nag ndax xam naa ne instant toll nii gëm naa saa tool yi maam moom bu ne runkum daje moom du yàgg bu neexee yàlla suñu borom. du yàgg ci ka. du yàgg si kenn ndax moom xam naa moom incha allah rabi damay ñaan yàlla may ñu tala fekkee ba comme ba bis ba rek defal ñu ndam bu sedd guy mais gëm naa li ma liggéey ak coono ji may daj xaju du pour paquetage waaw. combat bu gaaw da see toog gis nañ seen combat yéen ñaar peut-être yow yaay gën a duré tuuti sax ci dóorante yeeg jàppale ak bàyyi li lu ngeen réeree mooy xeex bi nga xamante ni moo nekk ci moom est-ce que boo ko woowee ci xeex non man xam nga rek son combat la moo tax muy bëgg muy métti damay bëgg mu nekk lamb guerrier quoi ñun ay jàmbaar lañ te ay guerrier lañ waaw bëgguñu bëgg a bëre mu yomb moom loolu yooyu mu tàmm noonu man du ma ñooñ noonu man du ma mbër yi talax yi seen oom yi di mbëkkante man kenn du ma jàpp di ma manipuler waaw man xale laata dama am doole damay entraîner waaw sama xel dafa dal damay récupérer nicement aw ma benn jafe-jafe àdduna waaw lamb bi laa fugis teg si sama bakkan bi nag te mu xam ne moom lépp lu mu pare pour defoo si lamb ji pare naa lu ko triplé barki alxuraan karim waaw di ñaan yàlla may ñu ndam nag si kawam bu baax. est-ce que paquetage man bi ma xam paquetage bi ngay dajee si journée yi est-ce que paquetage boobu xam nga ko carré. man yow laay laaj ba xam paquetage bi ngay wax yow est-ce que xam nga paquetage yow ndax man paquetage xam naa ko bu baax paquetage munu fee mel lu ma mënta mel munu fee tàng lu ma xamul munu fee bëre lu ma mënul munu fee di xeex lu ma di xeexul
ay seconde lay romb maa koy waa ay seconde lay xeexal man ay seconde lay bëri ñooñu man du ma mbër bu ñuy bëri daan ay seconde man bu nee naa ko te moom moo ma ko promettre waxtaan nañ mu ne ma du ma arrêté benn pas ah léegi loolu laa ko ñaan mu confirmé ko rek ngir yàlla wala suuri rek bu taxawee dëggal boppam ah damay xeex ak moom duma ko ba keroog muy jébbal moom Paquetas incha allah rabi dama koy duma ba mu jébbal moom Paquetas waaw bu taxee ci lan nga ko teg bu taxee dëggal boppam ma duma ko ba mu jébbalu xam nga moom nee nañ gars yi nee nañ moom làmb day gaaw waaw baax na mais na taxaw wax leen ko muy taxaw làmb yi gaaw yëpp ñi mu gaaw ñëpp ñooñu ñoo dox si kawam ba talaxi ba am ba jëlee si jafe-jafe mais gëm naa ñooñu bu ñu taxawoon sax loolu am du si am man nag dinaa direeku uti ko na taxaw ñu daje rum ko ma dama bëgg làmb contact làmb ji daje yéen ñaar am njaay joxal jóob waaw kay man làmb yi may bëri yëpp seetlu journée may bëri yëpp sama làmb bokk na si làmb si combat yi si dàq ndax day metti day am dem aro dem ñëwaat bëri ba keroog ma lay daan waaw bu bëggee mu gaaw nag si moom lay dépendre rek bu ko neexee mën na fa nekk bëri si taatu saaku yeeg déplacement latéral gauche ak yooyu man yooyu dama si fekk man sama làmb amul loolu man damay taxaw fixé boo ñëwee ma dox sa kaw boo dëggalee sa bopp ñu xeex buñu jàppante ma dal fët waaw confiance dugg na nag non du kese de confiance sax mais ñun dañoo xam suñu bopp ñun ñu ngi entraîné de te ay xale lañ barke yàlla dañuy entraîné te dañuy xam di topp suñu ginnaaw waaw ñun duñu comme lamb nekkul loo xamante ne coow moo ñu dugal du ay wax ma gis ma nit ñi di wax nii rek wala ma gis nit ñi am si succès nii ma dugg si lamb du loolu man dama yaru si lamb fowee lamb dundu lamb màggee si lamb képp ku ma xam si bëre nga ma xam billaay man loolu la moo tax gars yi bëri ñi booy yi ba dañ ma umpale man nee naa leen man deretu mbër mooy daw si man waaw man mbër laa de barki alxuraan kare mbër laa dugguma si lamb pour communiquer pour jaay sama bopp ñëw ma fi pour jaay affaire de réew pour jaay sama bopp non man dama gëm ne man mën naa prouver bëre daan ba keroog lamb ñëpp di ma coow di ma waxtaanee waaw man mën naa loolu. bu neexee seytaane bi nga xamante ne moo nekk ci Paquetas amul lu mu wàññi. seytaane non ko amul seytaane Paquetas amul seytaane xanaa seytaane bi da koy dab si amul seytaane de te bu ko wanee sama diggante ak moom sax laa gën a bëgg man dama bëgg loolu man dama bëgg lamb seytaane quoi lamb tey ma ñëw si peut-être gars yi taxaw ne tiital ma dara man loolu laay bëgg. am nga ko nag de. waaw non aw ma lii waaye loolu aw ma ko. am nga ko de ci booy bi nii ma lay. aw ma ko bu gars yi wax nag yaakaar dama ko xeeb ma ko de bébé waa léegi ñooñu ngay wax ñu yëpp maa ñoon du ñoom man Boy Ndiaye laa tudd ñu naa ma le Bellingham de l'arène le Pépi de l'arène man du ma ñooñu noonu barki yàlla du ma ñooñu ngay wax noonu du maag ñooñu man Boy Ndiaye la barki yàlla calkeek yow bàyyi ñooñu ngay tudd di wax man yow ñooñu Paquetas moo la gën a xam maa ñoom duñ benn barki yàlla moom moo la gën a xam Boy Ndiaye ak ñoom duñ benn billahi moom entourage am yëpp xam nañ ma bu baax ñoom umpalewu ñu ma ko waa ndax su fekkoon bëri boo xam xamu la ñoom moom laa wax ak entourage am ak staff am xam nañ kuy Boy Ndiaye ñoom xam nañ kuy Boy Ndiaye ndax seen secteur boobu noonu miin naa fa trop waaw ñoom xam nañ ma bu baax nekkul mbir boo xam nekkul comme tey jii tey laay soog a jëfante ak ñoom ak côté boobu noonu mais ñoom xam nañ ma bu baax a baax a baax li ma koy wax daal mooy na préparer bu baax na entraîner bu baax a baax a baax na liggéey bu baax sonn si lamb bu ñëwee ndax lamb di mën a neex bu doon coono bu ñëwee lamb nar soxla na doon. lamb ji moom bu dee loolu benn songu fët kay mu jeex dem ñu fi ñu du ma fa tardeel kenn bii paa xam te sama supporter sax dañu maa ñaan leen nee nañu lamb yi ni muy diire ak ni muy méttee noonu leen lu arrangé wu leen pression beeg yooyu noonu da leen sonal waaw bii moom xam naa bu dëggalee boobu moom 30 secondes maa ngi ko promettre 30 ki ngay bëre moom amul promettre gis nga fi mu jaarale ay adversaire waaw man bu taxee dëggal boppam nag 30 secondes man du fa sa yegg 30 secondes bu neexee yàlla suñu borom bu taxee dëggal boppam du yegg 30 secondes waaw bu taxee dëggal boppam laa wax. nga ne da ngaa dugg Alba ay tapé dafa dëkk jàmbaar amu fa moom Paquetas ak ay entourage am ay ragal lañ ñemewuñu Boy Ndiaye ñoom di ay ragal ñun parcelle lañ dëkk parcelle Guédiawaye daa mos a yeb parcelle ñun parcelle lañ dëkk te Boy Ndiaye bu jàppee Paquetas le 10 incha allah wan ko waaw dina ko duma daan ko déggoo lu mu ko wax dana ko 30 secondes boo dëgalee sa bopp waaw doo ma yaagal gars yi 17h fii dañuy ñëwaat añ si incha allah dañuy ndekki dem stade bu ñu daan la ñëw añ incha allah. lan nga bëgg a waxee parce que sànq ba léegi diggante Guédiawaye Pikine lii ki nga xam ne mooy Boy Ndiaye lii
mais xale bi muy bëreel nee naa leen xamagoo leen ko le 10 ngeen koy. Pagadas bokk nañ journée 2 fois. bokk journée daa tax ngeen. attends bokk nañ journée 2 fois ni muy bëree xam nañ ko. xam nañ baax ni muy bëree. yi mu denc nag. kii tàngam da koo duy ba mu fees dell. Pagadas ñi mu daan bëreel dañu am problème mu taxaw. benn laal leneen laal seen tànk yi jaxasoo ñu daaru non. ñun wi ma seetaan nga suñuy combat ñun wi ma jël suñuy tànk. suñu premier combat dañoo jël suñu tànk ñu fàq mbër mu rëpp ñun wi ma nekkuñu mbër moo xam ne tànk yi day jaxasoo da nga koy laale mu daar non. Pagadas bu bëggee mooy bañ bu bëggee xeex ñu xeex bu bëggee bëre ñu bëre. loolu lañ ko wóodalee. ay Pagadas du xeex Pagadas day daw cof nii rek nga xaw a gëmm mu. da leen a mën. non mu daw ñi muy bëre dañoo am xanaa dëgg ma dañoo am problème mu taxaw benn laal ngay laal ni ñu daanu non kii tànk dafa fekk dell. entraîné lu wóor këpp dëgër këcc la def. looy promettre le 10 lu ma koy wax rek Pagadas ñun wi ma boo njaay tàmm nañu mbër bi ñu bëre dañ ne daa bëri mbooloo bu ñëwee ay 15 personnes lañ fay fekk 17 18 Pagadas waxal say mbokk ñu ñëw ñun làmb ji xam làmb ji lu ñu bëgg comme que làmb ji spécial la ñun ñoo bëre 8e combat dañoo bëgg Pagadas andi mbooloo ñun ñu andi mbooloo mais ñun boo njaay saa yu bëre dañ naan boo njaay mbër mi bëre daa bëri supporter bu ñëwee duñ fa fekk sax benn kalandoo lañ fay fekk mu gaare supporter yu dugg xam nga loolu. tey waa Alba dañuy dox sax dem arène nationale yéen bu leen dara metti ñooñu arène nationale soriwu leen veer yi nag wala da ngaa yaakaar Pagadas. ñun baa ngi xel sax Pagadas ñun boo njaay lañ àndal alburaax bu ñuuli mu njool bi bu ragaluñ dara ñun boo njaay lañ àndal ñoom waa Alba lañ indi loolu ñoom la de te dañu leen ñaan benn affaire ngir yàlla waa Alba yàgg nañ faa dugg Marle 2 Marle ngir yàlla sa booy yi ñu ngi leen di jeexal jàppale leen te yàlla tax nga ñëw loolu laa soxla waa Alba loolu rek laa leen la ñaan ak mbayaar yi nañ ñëw boobu ba léegi torog yi lépp ngi fi kër ñu ñëw critère yeeg lépp numéro waaye bi lu ñëw ñu jël kër oto yeeg lépp ngi fi waaw yow ku la wax par na pour teg ku la par na pour teg si kii bi yow yor nga sama numéro nga woo ma nga ne ma day teg yee mbër mi yokk na alburaax bu ñuul bi ñu àndal ñun duñ ragal barke ma duñ naree ragal ñun tooñ ñu passé leen dëkk inte trois lañuy représenté ragaluñ dara wallahi luñ ñëw na ñëw ñu teg ñoo ko mun si kaw ñoo ko mun si suuf waaye boo njaane boo njaa xam na lépp lu nga xaw boobu sax côté li nga xam ni mooy mobilisation léegi sa frère bi mu ngi koy laal ku ne xam ne ni Mor Diouf ak li nga xamante ni nii mooy xale yi macha allah c'est une longue date mais li nga xam ne xale yi ni lañ koy wuysee ndax ay journée yu neex lan ngeen di waaj côté li nga xam ne mooy mobilisation. ñun si waaw si làmb ji ñun ñu ngi si làmb ji. si làmb ji lañ nekk de si Pagadas lañ nekk. waaw moom na xam loolu barke sëñ Fallou pare nañ kooku lu mu koy wax non na ñëw rek ñu pakatawaat ko comme d'habitude kooku moom tàmm na Pagadas bu ñëw ñu pakata ko barke sëñ Fallou yomb si cere lay nekk yow wala ko wax fi lu yomb amu fi ñoo ko fa am xanaa déggoo loolu yow wala doo dégg ñoo ko fa am dañ koy def jëli ji ñoo ko fa am kii booy dañu mën téye Pagadas kooku mun ñu téye yow barke borom daaru mun ñu téye war na sëñ Touba billaay wallaay taalaay booy bi Baye Fall lay nekk ci ginnaawam góor yàlla yi barke maam Seera Fall le 10 gars bu ñëwee dina xam ne Baye Fall yi ñëw nañ de war na maam Marème Seye gars yi dañoo pare di ko xaar lu mu indi rek fekk ko fi war na sëñ Touba barke maam Seera Fall ñoo leen gën a bëgg làmb ji billaay wallaay taalaay waxantuwuñu dañoo xam ki ñu yor quoi ñun waaw dañoo yor champion te si kanam la ko gars yi di xam war na sëñ Touba Mbacke te bu ñu bëree combat bi pare na ci genre booy mboxo yi non booy doon leen jël ñun ay pam doy la ñuy xoole ay Lora wala ay Liis ñu ko gën a tàng da ca àgg barki sëñ Touba Mbacke ñoon la ñuy bëreel ay booy cikiri booy yooyu la ñuy bëreel du ñu bëree booy mboxo yi dañ cee sonn yi ñoo leen mën booy ay xiiboon lañ xanaa gisoo leen booy lekk ñu naanuñu boo leen dooree ñu dee le 10 ñoo ko fa am le 10 ñu tekku lu 10 gann moom waaw. lamb ji 10 na te ñëwagul mbër. loo bëgg a wax yow. di wax.
jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di wax leen laay wax bërëb bi nu mu tëddati sax mooy wax Babacar wala sa laafa bi sa bébé bu weex bi laa lay wax xam nga bu baax lu mu lay wax ba ngay jaar koñ boog fu mu la waxoon lu mu la waxoon sa laafa laay waxaa sa booy albaay interdit nañ la alaya boobu noonu ñoo la nga dob sa laafa bi signature bi bërëb bi moom lay sol indi ko signature bi ngeen di dajawaat voilà te di wax am na waaw di wax géej waay koñam am na benn booy suñu booy Lamine Badiaka waaw suñu benn booy la quoi waaw dañ kaa jàpp ni essay moom xam na su ma ko waxee moom xam na lu mu koy wax moom war naa xam ne kon ñun ñooy si kaw ñun bàyyi ñu ko ñun day làmb de booy te di wax waa Alba tamit leen lañ leen waxoon ngir jàll nañ ñëw ñu kaaw waa ñu kaat forte bi gis nga yaa ngi xool forte bi moom lañ bëgg a teg sa làmb ji xool ko xoola bërëb jëlee ñu forte bi moom lañ bëgg a ñëw léegi teg sa làmb ji bu ñu amee oto bu ñuy teg wala sax buñ la lii est-ce que duñ leen génn góol sax place góol lañ leen tegal mun leen teg ñun 100 000 ñoom ñu teg 80 000 ku nekk waaw ceer a taag ana njool bi njool ñëwal yéen dafa mel na ngeen a bëgg a sot sotoo waa géejawaay te géejawaay gi ngeen di sot sotoo ñoo leen mën maa ngi nii dof baa ngi nii waaw dafa bonjaak lépp waaw waaye yow man may mbayaat bu mag 100 000 80 000 ma maa ko wóote kii démb sama live la woon maa ne képp kuy teg ci paquetage maa ngi nii 100 000 80 000 quoi man billaahi waaw yow ku la yaaga jox ndékki bu la nee da ngay ndékki da ngay ndékki kii amul sa mocc ba bi sifflé kon nii toog di tiit nii doo sa tiit waaye ñun yow kii di bi taaxale gaale ma ngi nii fii la gaa yi doon bëree fii place bi nga gis gaale ma ngi nii fii lañ doon bëree kii tëbul bëree de champion ngi nii bi waaye man paquetage ñu ne nga xool paquetage démb laa xëy soo gis démb laay balancé TikTok rek seen ko waaye kooku ay faaram yooyu noonu kooku daanee boo jaay ma bàyyi lamb mbër ma amay faar booy bu ndaw loo dem liggéey suul tànk yi kii boo jaa ko mun fu amul waaye loolu placé ñaar la waaye waaw mu ngi fuuta ba léegi nu mu def fuuta ay njóoni rek fuuta njóoni rek laa am ak njaar fuuta daa am dara ah waaw ban géej fuuta la nekk wara soogi la nekk booy xam nga ay mi ngi noonu nee naa leen mënul see ñàkk li nga xamante ni mooy diggante paquetage ak Boy Ndiaye macha allah parce que nee naa leen min nañ journée Mor Diouf donc lamb ji nii rek la mën a demee mbëri ñan ngay oo barki sëñ ko fay dugg booy bi day suus booy ñun mbër bi suus duñ daan yow nga nekk nit te fi ngay sarloo bu yow nga bàyyi ko ña nga fa de barki sëñ Bamba ña nga fa ña la fay xaar bis boo fa tegale sa tànk sa bopp bi la ñuy këtt hôtel dégg naa daa demoon voyage daa demoon voyage mais xam naa daa mel ñibbisi na gis naa ko ñibbisi na waaw ñibbisi na non ñun dañuy lamb rek moom daa xamul rek ñoom lamb ji même ba muy taxaw sax xawoon na see dëgër lu quoi pour jéem a bañ naan non yow dañ lay tànnal yoon dañ lay defaral yoon ma ne ko boo ma jëlee ma bool la si ñu may defaral yoon bi may tànnal boo ma jëlee ma bool la si ñu may tànnal te doo si mën dara force la bu neexee yàlla suñu borom loolu ñoo ko fa am waaw di waxaat tamit di waxaat tamit leen rek di woowaat gars yi sama supporter yëpp ñu gën a mobiliser combat bi Mor Diouf dama laa war a fay wis la waaw ndax xam nga rek ba dara du dara lépp yow la quoi yaa ma fekkoon ba kenn xamul ma kenn boobu dama naan bëree su ma ñëwee di bëre si nii kenn du ma lijjanti kenn xamul yaa ma génnee fii yóbbu ma arène nationale bëre loo ma fay ma xaalis bu bëri waaw bëgg naa nag gars yi na si gars yi yëpp jàpp waaw na si gars yëpp jàpp sama waa koñ bàyyi ma leen na si gannaaw yëpp jàpp si lépp lu si waay mën si ñaan si xéewal lu la yàlla jox si taxawu xeebuñu dara na si gars yi jàpp si lépp waaw di si woo tamit sama waa dëkk ku si mel waa mi was Ndiaye ak sama waa côté boobu yëpp xonk yooyu Kébémer beeg nand beeg Jokkul Ndiaye beeg ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si combat bu baax te ñaanal bu baax di woo tamit waa Parcelles maa ngi leen di woowaat waa Cambérène waa Golf waa Nas waa Fadia woo naa la ñoom ñëpp ñooy jàppale seen doom gunge ma si combat bi moo nekk comme li may waxaat rek du ma taay di ko wax non du combat capital de combat mbuucaa mbuuj la combat capital bëre gu ma combat capital de combat capital bi lamb mbuucaa mbuuj yaa sa ginaar la de waaw yaa sa ginaar la yegguma combat capital ndax billahi amaguma lamb capital ndax man si yoon war naa def open press ñàkk am combat capital moom ko teree def non dama ne combat yi jaralu ma ko moom lamb yi feu de joie laay laal rek bàyyi bu tëmb waaw di la feu de joie bi la kii la le vendredi le 9 ni ko ñëpp waajal le 9 incha allah rabi comme fu mu na amee rek koñ njaago yi
waaw di santaat tamit di nuyu sama njaago yi nekk kon bi yëpp waaw ngalax yi neex nañ passé nañ pak bi si jàmm ak salaam di ñaanal yàlla ñu koy fekkee chaque année waaw yàlla yokkal leen xéewal yi lépp lu ñu mën si ngalax yi ren ñu mën lu ko raw déwén waaw yàlla defal leen ñoom ñëpp billahi ay borom baax lañ quoi ndax ñoo ngi dëkk ñoom fii juddandoo fi yaroo fi su mel ne sama njaago or yëpp ak sama carte bu fan si club Boy Ndiaye waaw na si gaa yëpp jàpp tamit képp ku dégg sama kàddu rek da nga si jàpp xam leen ne ñun ay xale kese moom ñoo may topp te seen mën-mën demeewul noonu mais am nañ njiite am nañ bëgg-bëgg am nañ ambition si man bëgg naa nag képp ku ñu ñëw rek nga jàpp si bu baax xamante ne ñun ñoom defuñu ko pour seen bopp defuñu ko pour man loolu pour quartier bi la ndax fii képp ku am champion da nga koy safoo di ko tiitaroo fépp foo mënti dem man tamit drapeau boobu laay der moo sama lamb boo gisee gars yi yaakaar dafa war a yomb du ma ko yombal kenn billaahi xool daanu ak kumaree laa yemale kafe moom lamb sama wax bëriwu si nag mais billaahi maa leen gën a ragal defet fukki junni yoon ak juróom moo tax gars yi di wax nii naa man su may entraîné du ma xalaat su may bëri tamit noonu laay demee sama xel laay àndal teg si sama bakkan bii nii waaw ku ma nar a daan yow nga xamante ne moom dañ la nar a danga maa nar a daan dañu sulla si stade bi doo ñibbi waaw lamb waaw di woowaat ñëpp nag di sant ñi jàppale si lamb jëpp di woo sama waa famille Alima Jigéen Njaay képp kuy njabootu Alima Jigéen Njaay maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si waaw di jiite suñu grand Aziz Ndiaye waaw di ko woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax ku si mel tamit Baye di ko woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax di woo ñoom Sora maa ngi lay woo borom États-Unis maa ngi lay woo nga jàpp si Massa bu xees maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax di sant sama mag Baye Laat waaw moom mu ngi siy jàpp bu baax a baax moom amuñu fayam ñoo ngi koy sant bu baax a baax waaw di sant tamit sama boy nekk si TikTok bi waaw ñoo ngi def lépp lu ñu mën pour jaay seen mbër kenn amul seen fay quoi waaw Papi Sène sama base bi maa ngi koy xaar boobu léegi Papi Sène sama base bi waa tali ba fee ñu ngi réclamé base buñ sas naa la benn base mu yóbbu ko tali ba fee ne incha allah rabbi waaw yow di la ñaan yàlla defal la jàmm waaw sant naa gars yi fi nekk yëpp nag di ñaanal ñëpp Sénégal yàlla def fi jàmm le 10 mai yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam may ñu ndam bu sedd guy 6 points di ñaanal tamit sama xarit sama doomu ndey Saka di la wax ne yow tamit ñoo ko fa am incha allah rabbi doo dura képp ko am kii waaw di sant di nuyuwaat waa doo dura ñëpp waa doo dura ñëpp ak waa Parcelles ñëpp képp ku am combat doo dura ku si mel ni ñag baalo ku si mel ni Tafa Mbër ku si mel ni Saka ak yeneen gars yi fa nekk yëpp ay ardo bàyyi ñu kenn di ñaanal tam ñu amul combat yàlla may leen combat ay ardo boy bool yàlla may leen victoire ñu it ñu amul combat yàlla na leen yàlla defal combat ñu bëri si daan si ndam yu neex waaw di ñaanal tam di féliciter fils de Lirou sama doomu ndey Valdo borom baax dooki Giro Seras bàyyi ñu kenn di sant suñu coach yëpp ku si mel ni Kaara Dev Cheikh Thiam waaw ñu ngi leen di sant ñu ngi ñu taxaw bu baax waaw li wax tamit comme na gars yi ñu jàpp si rek waaw man xale laa nekk si làmb bëgg ko trop nag te di si def coono bu ne waaw di leen waat ñu jàpp si rek bàyyi ñu kenn. Aïcha mi ngi noonu nee naa la rendez-vous bi le 10 mai la fële ci arène nationale